Cheikh Mbacke yow boo amutoon suma dund bi doo am benn njëriñ. non bidaa la parce que ñoom dañ lay wax ne la loolu maam ginnaaw bi fi yonent bi bàyyi ko ci jamonoy Omar ca lañ ko tàmbali di ko defee nii ñoom loolu la ñuy wax. waaw may leen Omar yàlla yónniwu ko yàlla yonent bi la yónni. déedéet. waaw maam nag su dee tahajjud li ñuy wax tahajjud loolu yàlla wax na ko ci alquran mu ngi nekk ci surat 17 verset 79 wa min al-layli fa tahajjab bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda mais loolu moom at mi yëpp la amul weeru koor wala nangam mais naafila yooyu ñuy def ba nga xam ne ñenn ñi sax jàpp nañ ne suñ ko deful seen nga xam suñ wooree du baax. wallaay naafila yooyu naan ma sëñ bi démb man naafilawu ma ndax mën naa or. non loolu nag naafila yooyu nag biddaa la kay. dañ ko sos quoi bokkul ci wallaay dañ ko sos c'est pas vrai. biddaa non loolu même soo demee ci gars yi ñoom am nañu ko ci wax soo demee ci sunit waaw dañ koy wax am na ñoo xam dañ koy wax man maa ngi yor benn vidéo bii passé rek koor gi fekk man waxoon naa ci depuis 2018. waaw koor gi passé ñu ngi dugal benn vidéo bi wax ci koor xam nga koor tamit ba tey jii am problème ci la bokk nit ñi ñu man weeru koor bi maag yow dañuy firi alxuraan xoolal programme spécial lay indi weeru koor duñ seetaan ku dul yow. parce que du ma seetaan ñu réeral ñun ñu dee ci réer gi yow non du ma ko nangu weeru koor bi yaay bomb même ba ma pare ba ñu waxtaan ma wax la lu ñu war a def. laa ilaha illallah. parce que même koor tamit parce que koor tamit loolu ci gën a grave xam nga mooy li nga wax mooy ci wàllu coono biñ teg nit ñi. waaw. mais Sénégal fii nii suñu wooree ban heure la ñuy man da ngay gis oustaz ci weeru koor nit gi ñu day salte ñu naan la loolooy xeti àjjana ma ne kon àjjana naqari na comme foos. te loolu wérul maanaam yàlla lekk ak naan moom la lay tere. waaye borosu wala mën nga sëy loolu ca la bokk ca la bokk. del gaaw de ñëwee ci mbiru sëy leeral ma de man dama bëgg sëy. loolu man maa ngi sawar sax ne weeru koor kaay man bu Cheikh Mbacke del gaaw bi nga ne lekk rek man am nga dama alde anda laa buri bi la man del gaaw wax mais bi nga ne lekk rek naan ma ne kon sëy ci la bokk man konoon weeru koor sa waa fu mu man ñetti weer maanaam boo may waxati diine de ma gaawee ci wàllum sëy bi de ci gaaw sinon rek man ma jàpp loo xam ne nekkut ay jégalu je suis désolé dama bëgg sëy rek laay def su ma jaar ma topp ko di sëy rek mu naan ma mënuma lii may ma baat ma ne ko dellu sa kër pap jabar sëyee tax olof dafa naan diw sëy na. non sànq gisoo sax kooku li mu doon laaj kooku li muy laaj loolu est-ce que góor bi la mën na góor ñi ko mën non xam nga koor moom koor. waaw koor sax dafa bokk ci gën a am problème parce que koor yàlla da ko yombal tellement xam nga di ngay dégg des fois ñuy wax naan nit ki soo dogee benn bis te tay ko da ngay fay ñaari te loolu wérul de. allahu akbar. wérul de loolu. Cheikh Mbacke xaar. waaw dafa ndànk. suma xol sedd na maanaam tey man bu ma waroon ba mu neex ma bëccëg mu neex ma rek ma ne kappi koor gi dagg ko parce que dama sonn wala dama énervé. diggante gi yàlla la yoonu kenn newu ci. oh God oh Lord hey Lord. léegi sax xama luñ def dañoo jëli ay àtte. yàlla di wax ci maanaam ku rey nit ci ku rey ku gëm ci njuumte. waaw ak koo xam ne maanaam dafa giñ ci fase dafa giñ ci jabaram. àtte yooyu lañ indi ko ci koor. fi mu toll nii koo ci laaj fan la yàlla wax ne soo dogee benn bis na nga woor ñaari weer yu toftaloo du la ko indil amul. non Cheikh Mbacke yaa ngi may soulager. xam nga dama leen wax ne leen diine bépp jëf joo xam ne nit ki sa diggante ak sa borom la soo ko deful sa diggante ak sa borom la soo demee ci alxuraan doo fekk yàlla teg ci benn àtte benn doo ko ci fekk. benn àtte moo xam ni julli woor azaka ak lu mu ci mën a doon soo ko defutoon sa diggante ak sa borom la yoonu nit new ci yàlla tëralu ci benn àtte benn. mais léegi weeru koor bu la rawee di nga ko fay wala doo ko fay. weeru koor ñaar ñii ñoo koy fay. kan ak kan. ki nga xam ne da koo fekk ci feebar ak ki mu fekk ci tukki. ki mu fekk ci feebar man tukkiwuma feebaruma. yàlla moo tax wooruma. yàlla fayloowu la